mooy France fexe ba nangu ne moom moo def boobu lay jëye te sax dàmp njaboot yi ñi ñàkk seeni bakkan dina fàttali li nga xamante moom moo daal di xew jamono joojee ak taxawaay bi nga xam ne tirailleurs yu Sénégal jot nañ ko amal ci histoire Afrique coloniale leexal ci biir xibaar yi Mouhamed Diop mu ngi ci ligne bi dañ ci ànd ak moom cérémonie ba sax tey ci suba ca camp lieutenant Amadou Lindor Fall bu Thiaroye liñ ci gën a bàyyi xel mooy dem teg fa ay fleur ca sëgg ca Thiaroye président Bassirou Diomaye Faye moom moo ko daal di amal ak ay invité am ku ci mel ni Adama Barrow di président bu réewum Gambie ak Umaru Sissoco Embaló bu Guinée Bissau bu loolu noppee nag dañu amal cérémonie militaire ak civile ba tey ca camp Thiaroye édition spéciale bi ci jëm ci kanam incha allah bu 9h jotee bu ñu jeexlee xibaar sax dañu ànd ak yéen ci gan gi ba tey ci Thiaroye 1944 di professeur Mor Ndaw di enseignant ca département d'histoire di tamit spécialiste ci lépp lu jëm ci wàllu militaire den ci ànd ak kii di Ibrahima Diame technique Assane Diouf asalaamaaleykum. dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu FM dañu wutali camp Thiaroye fekk fa Mouhamed Diop Mouhamed maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Seydou Nourou Ba. jamono ji ñoo ngi waaj a màggal ak fàttali juróom-ñetteelu anniversaire jëye jaamoon foofa ca Thiaroye 44 ñu ngi waajal yëfi daanaka soxeetul ñoo ngi xaar cérémonie ba daal di tàmbale jamono ji fooy fi toll Mouhamed. jamono ji mbir yi ñoo ngi ci wàccaay yi ñoo ngi nettoyé ak installé ñi nga xam ne ñoom ñooy gan yu njëkk yi ñëw fii ci camp Thiaroye di camp bi nga xamee ne juróom-ñett fukki at muy 1er décembre 1944 tàngoon na lool te suuf si xonqoon na lool ci li nga xamee ne mooy deretu sénégalais ak ay citoyens africains ñu ngi doon wooye tirailleurs yi nga xamee ne kon dañ leen boom fii ci biir camp Thiaroye ci atum 1944 boom gannaaw bi nga xamee ne dañ leen rapatrier ca Morlaix ca France gannaaw bi ñu xeexee ci deuxième guerre mondiale ba noppi ñu massacré leen nag ndax ñoom ñii dañ doon laaj seen prime ba mët sëkk doomu France yi nga xamee ne kon ñoo leen doon garder fii ci camp bi daal di soqi seen bal seen kaw ba ñu faatu ci 1er décembre atum 1944 tey nag la ñuy mandargaal li nga xamee ne mooy juróom-ñett fukkeelu at bi nga xamee ne xew-xew boobee di njombe bi amoon na fii ci camp Thiaroye bi nga xamee ne ci diggante bi ñoo ngi ko dippe lieutenant Amadou Lindor Fall armée sénégalaise nekk fa fi mu toll nii nag daanaka lépp yemb na ngir dalal li nga xamee ne moom mooy festivité 80e anniversaire bu commémoration bu jëyee bi nu mel la lii xew-xew bi nag dina ci bokk ay allocution bu président comité d'organisation bu commémoration bi di professeur Mamadou Diouf bu ci noppee dina jox kaddu ki nga xamee ne moom mooy président Union africaine di président bu Mauritanie di Ould Ghazouani bu noppee nag Bassirou Diomaye Faye jël kaddu daal di addu ci li nga xamee ne mooy commémoration bi waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew ci camp Amadou Lindor Fall bu Thiaroye gannaaw discours yi nag dina am ay li nga xamee ne moom mooy animation culturelle bokk na ci prestation bu artiste international bi di DJ Awadi comme ni nga ko waxee sànq tamit laata xew-xew bi ci camp Amadou Lindor Fall dina am dépôt gerbe de fleurs ci cimetière militaire yi nekk ci Thiaroye foofee nag la ñu suul ci officiellement kon li ñu jàpp moom mooy ñi ci faatu muy juróom-ñaar fukki yi ñu jàpp ne ñoo faatu ci massacre bu Thiaroye 1er décembre 1944 Seydou Nourou Ba. jaajëf Mohamed Diop leer na kon ci kanam incha allah mu gën a leer ci édition spécial bi ñu ci amal bu 9h jotee ba tey cérémonie nag foofee ca camp lieutenant Amadou Lindor Fall bu Thiaroye wax naa ko léegi président Bassirou Diomaye Faye moom moo fay amal dépôt de gerbe ànd ceeg président yu réewum Gambie di Adama Barrow ak yu réewum bi Guinée Bissau di Umaru Sissoco Embaló dañu sax ànd ak Ibrahima Diame ci pàttali gi maanaam jëye jooje amoon mu doon lu metti lool ca atum 1944 nan la yee fi tàmbalee ak ni mu mujjee Ibrahima Diame. benn fan ci weeru décembre atum 1944 ci camp bu Thiaroye jamono joojule mu nekkoon ci loxol français yi ñu daal di boom bu ñu sukkandikoo ci yenn xibaar lu mot ay fukki tirailleurs sénégalais yeneen xibaar yi jàpp ne mot nañ ay téeméer li ko waraloon nag moo di ne bi ñu jógee France dañ doon laaj seeni ndàmpaay maanaam prime de démobilisation bi ñu dellusiwee Dakar te ñu diggoon leen ko soldat yooyu nag ñu ngi leen di wooye ay tirailleurs sénégalais waaye boo seetee du ay sénégalais kese ay soldats yu nga xamante ne
ñu ngi doon jógee ci ay colonie yu bari ci Afrique occidentale maanaam Afrique sowu jant lu mel ni Sénégal Mali Guinée Haute-Volta Dahomey ak yeneen colonie ci jamono joojule ñoom nag dañ doon utiliser ngir kon ñu conquérir Afrique laata ñuy waxu deuxième guerre mondiale ak première guerre mondiale ci ñaari guerre yooyee sax lañ leen gën a ràññatle ndax xeex nañ bu baax a baax ci wetu français yi ngir métropole bi muy janook Allemagne ci ginnaaw ga sax bi deuxième guerre mondiale bi jeexee ci lañ leen andiwaat Ndakaaru ngir rek képp ku nga xamante ne jógeyoon nga ci colonie nga daal di fay dellu dem fi nga dëkk waaye laata ñuy embarqué fi nga xamante ne moom moo di train yi leen war a yóbbu képp ku nekk ci réew bi mu jógee la lépp xew ñu daal di leen boom ci camp bu Thiaroye waaye ba tey fii jafe-jafe bi mooy xam lim bi nga xamante ne moom la ñu boom ci tirailleurs yooyule ñu ñàkk seen bakkan ci camp bu Thiaroye ñenn yi ñu ngi estimer lim bi ci ay téeméer jamono joojule waa France ñoom jàpp ne ñi dee ngir France ci tirailleurs yooyule juróom benn képp lañu loolu Emmanuel Macron di njiit réewum France moom la xamle wante nag tontu kii di premier ministre bu Sénégal ci régime bu bees bu Bassirou Diomaye Faye di Ousmane Sonko moom tontu na ko lim ko wax moo di ne bés ni ki tey France dootul wax ñaata doomu aadama tirailleurs yooyule lañu boom ci camp de Thiaroye te du France mooy wax naka la ñuy réparer wala naka lañ leen di ndàmpaaye ci massacre yooyule bés ni ki tey nag ñuy fàttali juróom-ñettali fukki bés bi nga xamante ne ci la jéeyo jooje amoon ci camp bu Thiaroye ki di président France di Emmanuel Macron waxoon nañ ne dina ko teewee waaye ci xibaar yu mujj yi nee nañ moom dootul ñëw. ba tey ci pàttali gi professeur Ibrahima Thioub nekkoon na chef département bu histoire ba tey nekkoon na recteur bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru duñu may ab njàngat ci li nga xamante moom moo xewoon jamono jooju ndéglu ko ak Ibrahima Diamé. ci deuxième guerre mondiale li ëpp ci soldats si nga xam ne moom la France jëlee woon fii Afrique yóbbu leen ñu xeexal ko jaamaarloo ak Allemand yi bi nga xamante ne armée française dafa nërmeelu ñu ci bëri dañ leen a jàpp ñu nekk ay prisonniers ci 1944 bi nga xamante ne gagné nañu Allemagne ñooñu fi ñu leen tëjoon dañ leen faa tijjee ba pare summi leen bokkatuñ ci armée bi ndax guerre bi jeex na léegi ñu war a ñibbisi ku nekk dellu sa réew ci noonu nag lañu gaaral kilifa yi France yi di leen ñoom dafa am lu ñu leen ameel solde yi ñu leen waroon a fay ci biir guerre bi ndàmpaay yi ñu leen ameel war leen a jox ay tenue yu bees yu ñu war a sol pour ñibbi fa ñu dëkk ak yeneen ñu gaaral ko kilifa yi ci noonu kilifa yi àdduwuñ ci maanaam réglé wuñ problème yi biñ leen dugalee ci benn bateau ñenn ci ñoom indi leen ba fii Sénégal camp militaire u Thiaroye lañ leen dajale ñoom ñëpp di leen waajal nag pour ñu dugg ci saxaar gi ku nekk ñibbi sa réew ci noonu la ñenn ñi bañ ni ñoom duñu dellu seen réew te loolu ñuy laaj muy seen àq ak seen yelleef joxuñu leen ko matalewuñ ko bu ko France matalewul ñoom duñu dugg ci saxaar gi dellu seen réew ci noonu le militaire français yi jàpp nit ñi dañoo fippu te loolu dëppoowul ak règlement militaire ñu tuumaal leen ko ci noonu lañ jël ay soldats ñëw suba teel ci 1er décembre 1944 ñu sox ay bal ci seen kaw ci li nga xam ne moom la kilifa yi armée bi ak administration bi nekkoon fii Dakar wax ne fanweeri nit ak juróom ñoo mu ngoog ba tey tirailleurs di ay doomu Sénégal ñàkkoon seen i bakkan benn fan ci weeru décembre 1944 ca camp bu Thiaroye France daal war na taxaw nangu ne moom moo def boobu lee jëye metti woon ñëpp
waaye tamit bu ko nangoo tamit dellu dàmp njabooti ñu ñàkk seen i bakkan gannaaw sax ba mu waxee ñaata la ci ay ñu ñàkkoon seen i bakkan loolu daal la kii di Gaspard Mbaye bëgg mu am moom mooy président association mémoire du tirailleur mu ngi ci jokko bëgg Macoumba Bey. Du massacre exécution la soldats et tirailleurs ñu nekkoon ci camp de Thiaroye dañ leen exécuté sur ordre de leur chef loolu la mooy vérité bi et que encore une fois dama ne du ñu wax mort pour la France mais exécuté par la France boo xam ne da nga war a dee ñu war a dee pour la France ça veut dire yow da nga dee ci champ de bataille bi wala nga dee après blessure etc mais ñii Thiaroye non le général évidemment du camp Dagnan a dit tirer ils ont tiré dañu tiré rey tirailleurs yi ñi nga xam ne dañoo réclamer son solde fay ma ni ma amal mais non du ma la fay mais dama lay rey voilà la vérité donc Macron reconnaît c'est du n'importe quoi je suis désolé non du langage de vérité hein. mu ngoog ba tey film ba ca camp bu Thiaroye la fa amoon nag la ñu jot a wone ca complexe cinéma bu Ousmane Sembène di nag film daal bu jëm ci waajal màggal ak pàttali gu jëm ci boobule jëye tey jile professeur Mamadou Diouf di président commission ad hoc ngir pàttali boobule jëye ju amoon ci atum 1944 dafa daal jàpp ne loole moom massacre la bu kenn mënul weddi professeur Mamadou Diouf nag li ma bëgg mooy film boobee daal ñu fexe ba génération yi war a ñëw ëllëg ñu fexe ba xamal leen ko xam ni xewoon mu ngi ci micro beeg Gabriel Koli. En fait, le film n'est pas une fiction, il raconte une histoire qui s'est réellement passée. Ce que Sembène fait, c'est de lui donner une dimension esthétique, une dimension plus suggestive et plus évocative d'un massacre qui est effectivement un massacre qui marque l'histoire de la France en Afrique. Pour les plus jeunes, c'est une manière effectivement de vivre de manière directe un événement qu'il est plus difficile de vivre et de représenter quand on a un livre. Donc, et Sembène est passé du roman au cinéma parce qu'effectivement, le cinéma lui offre une capacité de communiquer et d'interagir. ba tey bu ñu desee ci pàttale gi ca camp Thiaroye tey jile ñi nekkoon ay anciens combattants la dañu jàpp ne dañ leen a bedd ci bile cérémonie nag ñuy gouvernement bi rawatina gouvernement bu réew ma France daal nangu ne responsabilité bi nga xam ne am na ko ci bile jëye reportage yi di sow ay waxtu kese des ngir ñu amal bés bi ñuy fàttalikoo faat bi ñu defoon tirailleurs sénégalais yi fii ci kër gi ñu jagleel ancien combattant yi nag ab tekkaaral bu yaatu la ñu fi fekk Babacar Faye di ab ancien combattant moom mi ngi naxarlu lu tax woowuñu leen ci bile ndaje. ña koy borom mépp moomuñu ko parce que tey jii ñun bu ñu nekkee ay invalides militaires ak ay blessés ñu nekk au sein de l'office national des anciens combattants rafet na xew gu mel nii bu amee ñu boole ñu ci xew barki démb ba tey maa ngi jaabante lu jëm Kandial Diop ma yaakaar ne xew bu mel noonu bu amee comme ñun fii dañu daan ànd ak anciens combattants yi chaque avril nga dégg ñu ne les anciens combattants et les invalides militaires fii bu fi tëni li ñu may doog a rendre compte sax ne ma ne benn carte de lañ fi yónnee. Ousmane Faye di beneen ancien combattant mi ngi xam ne nguur bu France daa war nangu ne massacre bi amoon ca Thiaroye 44 ñoom ñoo ko waral. état bu France établi ñu ñaar bu ñu fàtte anciens combattants yi bu ñu leen fàtte nañu continuer di leen reconnaître parce que ñooñu am nañu fii seeni sët seen doom seeni sët ñu ngi fii li nga xam ne ñooñu seeni maam dañu dem xeexal France dañu dem xeexal pour France kon vraiment état France war na reconnaître doomu ancien combattant ak setu ancien combattant. dina jafe lool ngir ñu mën a fàtte tiis bu amoon ci atum 1944 ca Thiaroye Ousmane Faye moo ko xamle. journée boo xam ne mënuñu ko fàtte tubaab bi def même suñu ko mënee baal waaye duñ ko mën a fàtte parce que nga jël ay waxambaane jamono boobu ñi tëdd fii yëpp ay waxambaane lañu woon ñu dem xeexal France lañu dem xeexal pour l'intérêt de la France. yile ancien combattant nag ñu ngi rafetlu taxawaayu njiitum réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci boom bu metti bu ñu defoon tirailleurs sénégalais ca Thiaroye ci atum 1944. mu ngoog Idi Sow ci nag li yëpp dinañ ci gën a yaatal ci kanam incha allah bu 9h jotee ci édition spéciale fii ci rajo bi ngeen taamu RFM. ak RFM kumpa jeex na. xibaar yi ci RFM. Seydou Nourou Ba. Assane Biram Diop ma fara ci machine bi dañu tuddee charte de bonne gouvernance kilifa yi nag yor lépp lu ci wàllu yoon dañu ànd ngi ñu daal di bind
wala ñu bind plan bu bees daal ñu tuddee ko stratégie nationale bu jëm ci gouvernance bu tax ñuy wax bu leer nañ ni directeur bu promotion bonne gouvernance nag ne daal dañ ci dugal kilifa diine yi daal ngir gën a dëgëral yëf yi ci xeex rawatina lu jëm ci mbuxum ak yeneen Alassane Gueye yëkkati yooyu leekat nag ci ba mu génn ak audience bi nga xam ne am na ko ak xalif général des Mourides mu ngi ci micro beeg Pape Balla Gueye. naaw bi président de la république nekkee si nguur gi tolloog 6 mois dafa santoon premier ministre Ousmane Sonko mu defal benn référentiel boobu nag bi ñu ko defee nag ñëpp xam nañu aw baobab la guy la te guy gi racine yi mooy lépp te racine boobu moom lañu jagleel bonne gouvernance si biir loolu nag direction de la promotion de la bonne gouvernance xam ni loolu faaw mu accompagner ko moo tax ñu bëgg a tëgg benn stratégie nationale de la bonne gouvernance stratégie boobu noonu ab téeralee doon boo xam ne si ni dafay tekki ni maanaam nan ñu war a yore réew mi si wàllu gafaka gi wala si wàllu finance loolu nag fu ñu tëgg ko nag dañoo soxla woon yii bi si njëkk mooy ndax dañuy wax jubal jubbanti te loolu kenn mënu ko wax te doo wax kilifa ji yi moo tax tey bi ñu ñëwee si xalif bi na ko mu ñaanal ñu waaye aussi mu ñaanal président de la république mu ñaanal premier ministre waaye mu ñaanal aussi le ministre Ousmane Diagne waaye bu loolu passé aussi mu jël kenn boole ka ak ñun comme ni ko yenn fois yi defee bu ñu bind si projet boobu ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo loru ci waame bi amoon ca Kidira Arona Mbaye di bàyyu xale bu góor bi amoon juróom-ñaari at ba ki ñàkkoon bakkanam ci ndox moome nag di naqarlu taxawaayu kilifa yi ndax ñoom ñoo waxoon daal dañu am enveloppe bu juróom-ñetti milliards ci tuñuy koppar ngir ñi loru waaye ba tey dara amu ci mu ngi ci micro beeg Pape Ousseynou Diallo. ginnaaw inondation yi fi amoon fii ci Kidira yàqu-yàqu yi bari na sama doom gaañu na ji boobu ba tey gisuma ndimbal gisuma benn kilifa gox bi nii président de la république dégg naa joxe nañu 8 milliards gisuma dara ba tey loolu nag dama koy ñaawlu lool dama koy naqaru xale bu ndaw la moo nekkoon sama yaakaar amu kudul moom mu doon wiiri comme dëkk bi yëpp dafa amoon ndox mu doon wiiru par daal yi fi mu jaaroon baaxul daal di leb ci benn dëkk nii la mbir mi demee rab nañu ko nag waaye nag gisuñu benn ndimbal benn autorité boo xam ne teg na fii tànkam jaale wala mu masawuñu inondation yi jeex na yàqu-yàqu yi mu fi bàyyi bari na vraiment ñu ngi koy ñaawlu di lancer un appel président de la république Bassirou Diomaye Faye ñu ngi lancer appel Ousmane Sonko ñu jàppale ñu. mu ngoog li nga xamante mooy ay congu ànd ak ngànnaay dañu dal gis na temps fan yu bëri na ca département bu Saraya ñaari fan gannaaw bi nga xam ne moom moo amoon diggante Bambadji ak Xaraxena ajuma bi weesu beneen congu amaat na diggante samedi ak dimanche mu am nag foofee ca Saraya wala diggante bu département de Saraya démb tamit ci boori timis la ay samba boo yore seen gànnaay dogale ay nit ci diggante Saraya ak Kondoxum nangu seen alal ba jot si gaañ kenn si loxom jot nañu fa nangu benn matu ba yóbbaale ko violence bi fës nii ci fan yi indi na tiit ak jaaxale ci askan wi di yeewoo fële ci département bu Saraya biñ ko yëgee force de défense et de sécurité yi jot nañ fa yegg ba def constat ubbiwaale ab enquête Ibrahima Diabakhati Kédougou RFM. ñëwaat fii ci Dakar wax ci kii di Mballo Dia Thiam dañ ko def docteur honoris causa Gayek moo fa jaar di groupe Afrique émergence communication moom mooy syndicaliste bu njëkk bu am bile raaya Gayek nag daal li mu bëgg mooy wone ne Afrique daal nangu na wala bañul daal ñi taxaw ngir bañ yenn yi dañu déglu kii di Mballo Dia Thiam ak Awa Mbaye. raaya boobu daanaka. boo xoolee ci réew mi Léopold Sédar Senghor lañ ko joxoon ak Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade ak Macky Sall parce que ay jiit réew Youssou Ndour aussi am na raaya bu mel noonu tamit honoris causa waaye syndicaliste kenn amu ko ci loolu moo am mooy solo bi surtout li leen tax a jóg nag ñoom Gayek mooy dañoo gis ne daal bu ñu wonee Afrique di koy wone ci bitim réew daal ay yu ñaaw rek lañ ciy wone ak ay jëf yu ñaaw ay feebar ak ay salte ak yooyu waaye ñëw na lu ñu wone ay nit yu nga xam ne nii nekk nañ ay modèle ay référence yu nga xam ne xale yi war na jàng ci ñoom ba tax na nag ñoom tànn nañ ma gës nañ ci gëstu yu bari ba tànn mi ci loolu ñu koy delloo sant yàlla di féliciter ñëpp nag di commencer nag aussi si ñiiti réew yi parce que ay syndicalistes lañu parce que Sénégal la ñu honoré Sénégal aussi ci biir Afrique ak ci biir àddina bi di delloo jukkal nag ku mel ni Sidia Ndiaye donc joxe na fa kàddoom ak monsieur Cissé nga xam ni moo président association sénégalais yi nga xam ni ñoo nekk foofu Côte d'Ivoire député aussi Daouda Ndiaye diaspora ki ñuy fal bu bees ñëwoon na fekke ko ak syndicalistes yi nekk Côte d'Ivoire ak étudiants yi nekk école ba ak waa corps professoral bi ba tax na nag mbir mi daal am na dayo bu waroon am ñu delloo jukkal
delloo njukkal yàlla mi nga xam ni moo tax loolu yëpp am. handball bu jigéen ñi ñu koy amal jamono yi ca Congo ñetteelu bëccëg bi dëmb lañ ko doon amal Sénégal am ñetteelu ndamam bu tegloo daan Égypte 21-16. Gaynde kon qualifié ci ñaareelu pàcc bi laata kon phase de groupe yi di jeex ndax ñoom ñeenteelu bëccëg bi ci dimanche bi Algérie la ñuy dajal yeneen résultat ñetteelu bëccëg bi démb jàppale ni kon équipe bu Angola yor raaya bi moo daan Guinée 35-22 Cameroun daan Ouganda 36-16 Tunisie RD Congo moo ko daan 23-25 équipe bu Cap-Vert daan Kenya 34-26 Algérie Congo moo ko daan 17-24. ñëwaat Sénégal waxtaanee football 6e journée Ligue 1 bu Sénégal kon champion en titre bi di Teungueth FC daal di daanu ci terrain am ci kanam promu bi di Oslo Football Academy mu daan ko 2-1 ca Stade Ngalandou Diouf ci teewaayu Soda Thiam. Oslo Football Academy daal dinay def jaloore bu rëy ca Stade Ngalandou Diouf gannaaw ba mu daanee Teungueth Football Club 2-1 Yoro Sène Bopp Gueye ñoo dugal bi wu Oslo ca njeexteelu jongante bi nag la Teungueth daal di réduire score bi ci njàppandelu Lika mu nekk nag défaite gu njëkk ci saison gi pour waa Teungueth Football Club waa Oslo nag ab laaj gi sampu lan moo changé diggante défaite gu rëy gi ñu am ci Jaraaf ak victoire tey jii ci Teungueth entraîneur adjoint di Arbi Camara di ci tontu. dañu xawoon ragal bi ñuy joué ko Jaraaf système bi ñu teg muy sunu système bi nga xam moom la ñuy joué tout le temps bu ñu demee pressé ñi nekk ci ginnaaw war a serré duñ ko def y avait beaucoup d'espace ci diggante ñaari nit ñi Jaraaf aussi du équipe bu ndaw mu utiliser ko gagné ñu jël vidéo yi xool ko xoolaat ko def ay réunion def visionné teg aussi ay match Teungueth FC ne Teungueth ñii lay joué ñii la ñuy defee seen force de balle su ñu leen bëggee contrer nii la ñuy def tey ci suba ak regroupement dañ defaat vidéo bi tegalaat ko xale yi peut-être que loolu defet bi ñu am contre Jaraaf daf ñoo gën a ñaax pour que ñu gën a taxaw defaraat suñu taxawaay. kay tàggat waa Teungueth nag moom xamal ñu ne match bi waruñu ko woon a ñàkk Sidat Sarr. d'abord di ko métti ko naqar boo xam ne premier métti na ak naqar mais dañ koy consommé soo xoolee premier mi-temps bi dañu doxul ñun deuxième mi-temps bi ñu yaakaaree ne ci lañ def changement pour gagner match bi ci lañ jël ñaari bi yoo xam ne dafa ñëw en cours de jeu contre-attaque la benn bal arrêté la. gannaaw nag ba mu témboo ak équipe bu promu di AGEL ci journée bi ñu génn Teungueth Football Club tey jii beneen promu di Oslo moo ko daan waaye nag ma ngay am yaakaar jugaat ci journée bii di ñëw nga xamante ni itam beneen promu lay fekk ji di Wali daan ca beneen wet ga nag waa Oslo gannaaw ba ñu amee ñaari défaite ci ay équipe yu ñu ràññee ci Ligue 1 di AS Pikine ak Jaraaf tey jii daaneel nañ champion bi di xaar nag 7e journée bi dalal beneen club bu mag di Casa Sport. Soda Thiam Dakar Sacré-Cœur moo daan US Ouakam 2-0 Seydou Ndiaye ak Mamadou Soumaré ñoo dugal seeni but nañ wéyal kon 6e journée bi tey ci dimanche bi Casa Sport bu Ziguinchor mën a yegg AGEL bu Rufisque ca stade Aline Sitoé Diatta Linguère Guédiawaye ca stade Albouri Ndiaye bu 16h45 jotee match Casa bi 16h30 la AS Pikine Jamono Fatick 16h45 ca stade kon bu Alassane Djigo Génération Foot Sonacos stade Lat Dior bu Thiès HLM US Gorée 16h45 stade bu HLM altine lañ koy jeexal ak Jaraaf mi dalal Walidane FC ca stade municipal bu Yoff Ligue 2 bi moom it doon 6e journée am AS Bambey moo daan Duc 1-0 Pape Amadou Thiam moo dugal seen but AS Cambérène daan Étoile Lusitana 2-0 Daouda Diouf ak Bassirou Yoro Boubane ñoo dugal seen but AS Douane daan Jambour bu Louga 1-0 Balla Sakho moo dugal but gablu yi ki leen di tàggat di Ibrahima Diouf ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall. waaw yëg-yëg ma am mooy déjà contenté parce que ñetti yoon la ñu recevoir fii gagné ñaar match nul benn yaakaar naa ne loolu résultat bu baax la parce que équipe bu Njàmbur bi tamit dafa nekk équipe boo xam ne équipe bu naqaree football la parce que dañu athlétique amoon nañ ci ay jafe-jafe ci première période bi waaye ci deuxième période bi man nee naa xale yi bu ñu buggee dugal il faut que ñu teg bal bi ci suuf ba pare gaawal ko parce que loolu mooy tax ñoom aussi seen yëngatu ñu ci am jafe-jafe waaye ànd ak loolu semaine passée dañu dem jouer Lusitana mu nekk match bu métti ñu ñëw aussi tey gagné je pense que su continuer nii saay bu ñu dalalee équipe gagné ko suñu demee dëkk jàmbur match nul fa yaakaar naa ne dina nekk lu am solo ca njaxital ba. gis nañu match yu yombul woon da ngeen xaar moom des ñeenti simili ngeen daal di dugal mën nañ xam lan moo déterminant ci biir match bi. waaw li déterminant ci match bi nekk na xarañ ci xale yi parce que wax dëgg yàlla ci semaine bi yëpp wax dëgg yàlla liggéey nañ ci ay vidéo yu bëree bëri ci équipe adverse bi waaye nag ànd ak loolu mooy li may wax rek équipe AS Douane bi dafa am ñu ne suñu gannaaw ñuy jàppale muy président Bassirou Ndiaye wax dëgg yàlla colonel Abdou Faye Pascal Bassène ak commandant yi nga xam ne ñu ngi fii maanaam administration douanière bi yëpp dañu nekk suñu gannaaw
di ñu pousse di ñu jàppale te wax dëgg yàlla ñu ngi ci condition yu baax te football xam nga bu fekkee da nga ne ci condition yu baax mën nañ yaakaar ay ndam ñëw. Ibrahima Diouf entraîneur bu AS Douanes mi daan Njàmbur bu Louga ñoom sax dañoo am ay occasion yu bëri yu ñu dugalul seen entraîneur di Doudou Sarr ak Moustapha Fall. am nañ naqar bu mag parce que match boo xam ne da nga ko téye ci sa loxo daanaka 80% du match nga maîtriser ko soo ci perte match bi bu desee ñeenti simili perte bu naqari lay doon donc loolu moo ñu daal tey parce que fi ñu perte match bi aussi dafay naqari pour nga jógaat pour redresser situation bi parce que bu but bi teeloon ñëw xëy na mën nañ def réorganisation d'équipe ak lépp li ci biir ba nga xam ne xëy na dinañ mën a ñëwaat par rapport à la situation mais fi ñu ko jëlee dafa cate boo xam ne nii pour nga defaraat équipe bi day jafe et donc loolu mooy daal li métti ci défaite bi vraiment parce que mënoon nañ perte match bu nekk ba mu des bii boo xoolee tournure match bi physionomie bi. ci tournure bi d'ailleurs gis nañ ci biir match bi ngeen am occasion yu bari yoo xam ne mënoon na leen may ngeen dugal benn ba ñaari but nees nga mën a jàngatee occasion yi waaw jàngat bi moom dañuy dóor ci sunuy baaraam rek parce que ñun ñoo prolifiqueul parce que am occasion baax na mais soo ko amee ba pare da nga koy def ci camp yi ñun am nañ occasion yu bëri yoo xam ne c'est des occasions de but yu franches dugaluñ ko ñële am nañ loo xam ne damit occasion la ñu dugal ko c'est à leur mérite. Doudou Sarr entraîneur bu Njàmbur bu Louga mi ñàkk digganteem ak équipe bu AS Douanes Amitié FC ak Thiès FC dañoo tembo ku nekk dugal sa morom benn but Landing Ndiaye ak Cheikh Keita ñooy buteurs yi. nañu wéyal kon 6e journée Ligue 2 bi ci dimanche bi Jambar NGB ca stade Caroline Faye bu 16h30 jotee RS Yoff AS Kaffrine ca stade municipal bu Yoff Snap Excellence mooy dalal Esamay FC ca stade Maniang Soumaré AS Saloum dalal Stade de Mbour ca stade Lamine Gueye bu Kaolack Stade de Mbour boobu sax am na président bu bees Moussa Mbaye lay wuyoo ñu fal ko ginnaaw assemblée générale élective mi doon amal démb ci samedi bi mu am 328 voix ki mu doon jonganteel am 301 voix moom sax moo nekkoon président sortant bi di El Hadj Amadou Wade président bu bees bi kon di sàkku ci supporter Stade de Mbour yëpp ñu jàpp ci liggéey bi su ko defee équipe bi jëm kanam Moussa Mbaye ci micro Cheikh Tidiane Diagne. samedi ba la ñu waroon voté malheureusement moo amoon quelques incidents ba préfet département bi ajoon vote bi tey lañ ko yeggali yàlla def nag les supporters dans leur majorité ñu désigné ma comme le nouveau président du club ma di leen sant di leen gërëm di jiital ci cant kooku nag supporters yi nga xamante ni ñoom ñoo jël seen carte jagleel ma ko may tàllal loxo également supporters yëpp mu doon ñi ma votel ak ñi ma votelul yëpp di leen xamal ne équipe bi benn la te yéene bi ñu am ci moom ñun ñëpp benn la jëmale ko kanam jëmmal ko taaral ko fexe ba itam palmarèsam bokk ci palmarès yi gën a fort Sénégal donc ñun ñëpp loolu mooy suñu yéene ci équipe bi mën na am nag ñu amoon kenn ku ci nekk gis-gis bu wuute mais bés ni ki tey nañ jàpp ne gis-gis benn la war a doon muy jëmale équipe bi kanam boole suñu doole liggéey pour Stade de Mbour jëm kanam doon le premier club du Sénégal incha allahu rabbi donc suba déjà la liggéey boobu di tàmbali ginnaaw élection yi ñu nag AS Saloum ak Kaolack ma bëggoon supporters yi yëpp vraiment ànd doon benn di leen ñaan ñu ànd doon benn ñoom ñëpp ñu dem supporter suñu équipe dooleel ko ndax mu jëlee fa ndam li incha allah may également féliciter di remercier le président sortant sama grand frère le président Aswad liggéey bi mu def itam ci 4 ans yi passé engagement bi mu ci am di ko tendre la main moom tamit pour le bien du club. Moussa Mbaye di président bu bees bu Stade de Mbour ca Europe ñu ngi wéyal championnat yi ci Angleterre 13e journée bi match bi gën a fës diggante Liverpool mi jiitu ak Manchester City nekk provisoirement 3e Liverpool ëppale Manchester City juróom-ñetti poñ City nag ñoom bi ñuy gëj a gagné 6 matchs ngi ni yu tegaloo toute compétition confondue amuñu ndam. Manchester United ñoom 13h30 dalal Everton bu Gana Gueye ak kii di Iliman Ndiaye Chelsea bu Nicolas Jackson dalal Aston Villa 13h30 ca France Marseille mi nekk 3e place mooy dalal AS Monaco bu Lamine Camara Krépin Diatta bu 19h45 jotee France moom le démb Paris Saint-Germain dafa tembo ak Nantes 1-1 Rennes daan Saint-Étienne juróomi bal ci dara Michael Ngor Faye nekk titulaire ci défense à 3 bu Rennes Brest daan Strasbourg ñetti bal ci benn Habib Diarra nekkoon titulaire di capitaine bu Strasbourg côté Brest Abdallah Sima ci ñaareelu période bi la dugg. ci Angleterre Arsenal dafa daanu métti West Ham juróomi bal ci ñaar ba mu jël kon provisoirement ñaareelu place bi jàppale ni Brentford dafa daan Leicester ñeenti bal ci benn
ca Espagne FC Barcelone Las Palmas moo ko fekki daan ko ñaari bal ci benn doole sax Lamine Yamal dugg na ci ndorteelu ñaareelu période bi Atlético Madrid moo daan Valladolid juróomi bal ci dara Real Madrid moom ci dimanche bi lay jongante bu 15h15 jotee Getafe lay dajal. ca Italie AC Milan moo daan Empoli ñetti bal ci dara ca Allemagne choc bi diggante Borussia Dortmund ak Bayern Munich mujjee ci match nul 1-1 Bayer Leverkusen mi nekk champion en titre moom dafa daan Union Berlin ñaari bal ci